mbokk yi seetaan seen télévision Touba Média am nañu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci journalu tournée Serigne Mamor Mbacké bi muy amal ci réewum Italie te door ko ci juróom-benni fan ci weeru juin 2012. sunu journalu tey nag dinañu leen indil les temps forts li ñu gën a jàpp ci xibaar yi te mu am tey di juróom-ñetti fan ci weeru juin di bis bi nga xamante ne bii moom la commune bu Pontevico jagleel ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. dinañu leen indil li ñu leen jëlalee ci commune bu Pontevico ndax xam ngeen ni bi ñu xëyee Serigne Mamor Mbacké ak délégation bi mu àndal ànd na ak Mokhtar Koyaté mi nga xamante ni mooy consulu Sénégal bi ko toogal ci Milan dem ci fi nga xamante ni bii mooy commune u Pontevico. kon dinañu ànd ak yéen ci li ñu leen jëlal foofu ca commune ba bokk na ci loolu interview boo xamante ni bii monsieur le ministre conseiller di Moustapha Cissé Lo moom mi fi teewal le président Macky Sall seq na ko ak nun dinañ ci dikk ak yéen. buñ ca bàyyi ko aussi danañu leen indil interview boo xamante ni bii ci micro Mohamed Lamine Sow seq na ko ak monsieur le consul di Mokhtar Koyaté. suñu ganu xibaar itam nag ki nga xamante ni bii mooy maire Pontevico wala Sindaco bu Pontevico moom la ñu fas yéene àndal ci ganu xibaar yi kon su ngeen teewloo tuuti rek ñu dikk ak yéen ci li ñu leen limal ci titre journal bi. bi fukki waxtu tegalee ñeent fukki minute ci bisub àjjuma ji di le 8 juin le Serigne Mamor Mbacké Mourtada ak délégation bi ànd ak moom yegg si fii ci mairie bu Pontevico di dëkk bi nga xam ne fii la ñu njëkk a décrété journée Cheikh Ahmadou Bamba ci Europe. Serigne bi muy ñëw mi ngi ànd ak le ministre conseiller monsieur Moustapha Cissé Lo ànd itam ak son excellence le consul général ki nga xam ne moo teewal Sénégal ci Milan muy monsieur Mokhtar Koyaté. Sëriñ bi fekk na adjoint au maire ki ci njëkk moo ko dalal fii ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci mairie bi di ay conseillers waaye itam bokkoon na ci ki nga xam ne mooy njiitu carabinieri yi muy police ba fa nekk bokkoon na ci itam kii fa teewal église ba. kon dalal nañ sëriñ bi ànd ak moom bi ñu duggee ci biir la ñu amal jotaay boo xam ne bu am solo la maire bi daal di yëkkati ay kàddu dalal ak ndokkeel jébbal ko sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. ginnaaw loolu itam sëriñ bi jël na kàddu daal di rafetlu bis bi nga xam ne jox nañ ko sëriñ Touba waaye rafetlu nekkin gi nga xam ne sénégalais yi nekk nañ ko fii ñu yaatal leen ci sëriñ bi tam ñëwaat na ci li nga xam ne mooy tolérance di muñulante ak mën a nekk ci diggante diine yi waaye tam respecté loi yi nga xam ne mooy loi réew mi dalal sénégalais yi. ginnaaw loolu sëriñ bi mettitlu na tiislu tremblement de terre muy suuf si yëngatu woon ci Italie daa di wane ne mi ngi taxaw bu baax a baax ci wetu italien yi ci tiis boobu. ñu fàttali ne ki nga xam ne mooy maire bi décrété woon bis bi muy Fausti Gatti teewee woon na bis bi moom itam jël na fa kàddu. ginnaaw loolu ñu teewlu interview bi nga xam ne Serigne Mbaye Guèye Sylla am na ko ak ki nga xam ne mooy Moustapha Cissé Lo di ministre conseiller bi fi daan teew saa yu nekk waaye itam ren jii mu teewaale fi ci turu le président de la République Macky Sall. ànd nga ak Serigne Mamor ñëw ci bis bi nga xamante ni du tey nga fi njëkk a teew ngeen ci kanam maire bu Pontevico lan nga jàpp tey ci daje bi. sant yàlla bu baax ndax ni nga ko waxee ci Serigne Mourtala ba léegi maa ngi ñëw fii. yow boo ko fàttali ko tase nan fi tase yat fi bi ma fii ñëwit sopp gu ma sopp Serigne Touba bokk ci kër Serigne Touba Serigne Mourtala di suma waajur di sama Serigne sos ci lislaam lu rëy maanaam dugg ci àll bi toj réew mi lislaam fépp mu wesaare ko fa sénégalais yi mu sàmm leen di leen delloo ci Xaadimal Moustapha moo taxoon mu jóg loolu mu ci doon wutit yàlla dimbali ko ci ma jàpp ne man am naa warugar fu sëñ Mourtala teew bu ma mënee am jot ma teew fa kon teew yooyu ma fi doon ñëw dama ko doon def rek noonu ak bëgg goo xam ne bëgg naa ko taalibe yi murid yi fu ñu nekk ma fekk leen fa mais tey ñëween bi ma fi ñëw kon ñaari ñëw la
muy ñëw boobu bu njëkk boobu ma doon def dëkke ko mais yàlla dogalit koo xam ne kii dañu ànd doon wut réew mi yàlla jox ko réew mi muy le président Macky Sall yàgg ma fi yabal ma teewal ko fi ndax defe naa ne bii yoon mooy juróomeelu yoon ci bu ma fàttewul ndax 2008 laa ko fi jëkk a teewal muy président assemblée nationale ànd ak Moustapha Kane loolu ci sa kanam la woon. kon bu dee daf ma tànnal boppam seet ne man maa fi doon ñëw naa ko fi ñëwalaat ma ñëw ci wetu Mamor ak taalibe yi damay sant yàlla xam ne lu yàgg dëgg la loolu laa ci jàngat moo tax ma ñëw teew fii ci wetu Mamor teew ci wetu taalibe yi Serigne Touba yi muy sénégalais de l'extérieur yi pour ñu ànd màggal bis bu mais buñ ko màggalee ba pare ñu waxtaan ak ñoom seet jafe-jafe yi am ci réew mi ak coono yi am Italie nan la ñuy indee ay réponse ci loolu nag bëgg nañ ko tàmbali nañ ko waxtaan depuis lu mat 2 semaines ak sénégalais yi ndax fu bëri jaar naa fa avant may agsi fii président soññiyaat ma ci bis bi ma ñëw ànd ak ñoom bala ma fee jógee message bi ma leen di livrer moo tax ma sàkku livrer ko ci askan wa pour muy message yu président Macky Sall mais muy message yu ku leen bëgg aussi koo xam ne kii yàgg na jëflante ak ñoom te tey yàlla jox ko réew mi dañ koy ñaanal yàlla bu nu fi ñëwaatee bu déwénee fekk lu bëree bëri saafaraw wala ñu tàmbali nekk ci processus boobu. monsieur le ministre conseiller Touba Média mi ngi lay gërëm. ginnaaw loolu ñu teewlu interview bi nga xam ne am nañ ko ak son excellence monsieur Mokhtar Koïta muy consul général bu Sénégal ci Milan. son excellence ginnaaw bu ñu la nuyoo tey teew nga fii ci Brescia journée 8 juin di journée bu am solo ci journée yi ñu jagleel Serigne Touba xëy na nag dugguleet ngay teewee liggéeyu sëñ Mourtala wala liggéeyu sëñ Mamor waaye ren jii nga teewee fii ci Brescia ak rencontre bi nga xam ne am na ci commune bi yan mooy impression yi ñu mën a jëlee ci yow. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam li ñuy jëkk a wax rek dañoo am mbégte mën a fekkee occasion yu demee nii occasion yu demee nii sunu borom boole ñu si nekk na lu rëy ci ñun. surtout que bi ñu demee ci mairie bi seede yu ñu fa dégg ak kàddu yu fa autorité yi waa dëkk bi wax ak responsable église bi fii ci Pontevico nekk na loo xam ne lu dal xel la ci communauté sénégalaise bi te dana yombal lu bari ci sunu liggéey yaakaar nañ ni rek lépp luñ ci séntu ci bés bi sunu borom danañu ko defal. bokk na nag ci sunu mission que ñu accompagner sénégalais yi ci seen taxawaay fii surtout que kilifa bu mel ni sëñ Mamor su ñëwee ñu mën koo ànd ak moom ci yenn audience yi teewe ko seede en tout cas relation yi ñu am ak njaboot gi fii donc na leen wér ni ci sentiment de très grande fierté la ñu am. ndax message yu ñu fa joxe nekk na message yoo xam ni mooy wane Sénégal naka la ñuy dundee diine naka la ñuy dundee éducation naka la ñuy dundee culture nekk na lu doy waar loo xam ni dana am njëriñ lu bari ci sunu rapport ak waa dëkk bi. jërëjëf son excellence ginnaaw loolu son excellence xam nañ ni boo nekkee autorité bi nga xam ne yaa fi teewal réewu Sénégal itam. En tant que sénégalais yan njëriñ nga mën a gis ne bis yu mel nii ak rencontre yu mel nii ak jéego yi nga xam ne sëñ Mamor mi ngi koy dox yan njëriñ la mën a apporter Sénégal wala doomi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. D'abord le simple fait muy ñëw fii rek dana doon occasion de retrouvailles nit ñoo xam ni gëj nañoo gisee danañ am occasion gisee parce que ñëpp xam nañu xat-xat yi nekk ci dëkk yi. kenn amul jot ñëppay liggéey donc occasion bi nit ñi danañ ko bokk fàttaliku seen jaar-jaar échanger ensemble donc nekk na lu am importance dana doon également occasion pour que ñun ñi di représenter état bi au moins ñu mën a jaxasoog ñoom ñu gën ñoo xam ñu gën a miinante de ce fait relation yi gën a facile parce que su fekkee ne am na kumpa wala distance suñu digganteeg ñoom
day doon incompréhension boo xam ni pour ñu solutionner ko dafay jafe donc ñun suñu présence loolu la sëriñ bi aussi message yi muy joxe danañu yombal lu bëri ñun ci suñu liggéey mais à partir de ce moment ñun kenn ku nekk si ñun da nga xam fan nga war a yem naka nga war a liggéeyee ci ban orientation nga war jaar mu doon njëriñu Sénégal yëpp mais en même temps doon njëriñu sénégalais yi nekk fii voilà. jërëjëf son excellence. ba tey ci waxtaan yi nga xam ne seq nañ ko ak kilifa yi bokk na ci le premier adjoint au maire ki nga xam ne moo doon dalal sëriñ bi ñu teewlu. Il signor Sindaco, dopo la visita di Serigne Mammor Mbacké nel comune, il vostro comune, il comune di Pontevico, cosa possiamo ritenere di questa visita? dama ko laaj ni ko ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Mammor ñëw na visiter ci commune bi lan la ñu mën a jàpp ci visite bi signor Sindaco. Sì, non sono sindaco ma il vice sindaco. Oggi il sindaco è in viaggio di nozze e lo rappresento in maniera orgogliosa. mu ni moom titre boobu mooy ki topp ci maire bi ndax maire bi dafa génn waaye moom mooy premier adjoint au maire moom moo ko représenté. Io ho incontrato la settimana scorsa il nuovo console a Milano e il rapporto che si è instaurato immediatamente lo ritengo proficuo. mu ni semaine passée rek la rencontré consul bu bees bi nga xamante ni bii moo teewal Sénégal fii ci Milan mu ni nag rencontre boobu bi mu amee li mu ci gis mooy gis na ni danañu mën a jàppante ci jàppante gu am solo. E mi auguro che già nel prossimo immediato ci si possa ritrovare per poter condividere alcune scelte che possano integrare sempre maggiormente la comunità senegalese con la comunità pontevichese e magari trovando anche delle soluzioni che sono auspicate da entrambe le parti per quanto riguarda la collocazione dell'associazione culturale. mu ni gis na ni fan yi di ñëw rek moom ak consul bi danañu mën a liggéey ak communauté sénégalaise bi nga xamante ni bii ñoo nekk fii ci Pontevico liggéey boo xamante ni bii liggéey bu bénéfique maanaam liggéey boo xamante ni bii dana am solo lool ci doomu sénégalais yi nga xamante ni bii ñoo nekk fii ci commune Pontevico te loolu ñu ngi koy jaaree ci centre culturel bi nga xamante ni bii moo fi nekk te mooy kër Serigne Touba gi nga xamante ni Cheikh Mourtada Mbacké moo ko fi def. Ecco, noi siamo convinti che si possa trovare una soluzione e che questa soluzione sicuramente andrà a garantire sempre di più la possibilità di integrare nel rispetto delle regole che ci devono essere del buon comportamento fra i pontevichesi e la comunità senegalese proprio quel rapporto che oggi qua abbiamo condiviso con l'imam che ci ha onorato della sua presenza. mu ni dajëb tey bi tam dana firndeel li nga xamante ni bii mooy doon ni nga xamante ni intégration la boo xam ne danañu ko intégré ñoom waa commune Pontevico doomu sénégalais yi dund fii te loolu ñu ngi koy teg ci kenn ku ci nekk respecté doomu aadama ci say àq ak say yelleef ñu jox la ko na mu ware mu ni kon rencontre tey bi dana dëgëral loolu. Quindi mi auguro che già nel breve ci si possa trovare per poter dare continuità a quella che è stata la giornata di oggi. mu ni kon ci fan yi di ñëw rek incha allah daje bi danañu daal di tàmbali gis li nga xamante ni bii jural nañu ko grazie il signor Sindaco. Grazie a voi. kon lii mooy bis wala cérémonie bi nga xam ne amoon na ci mairie bu Pontevico ci bisub àjjuma ji di le 8 juin di bis bi nga xam ne moom lañ jagleel Serigne Touba Cheikhouna Ahmadoul Khadim fii ci Italie ci Brescia Pontevico. mbokk yi kon lii mooy journal bi nga xamante ne mooy suñu ñaareelu journalu tournée Serigne Mammor Mbacké ci réewum Italie ci weeru juin 2012 ñu sant rek Mbacké Mbodj bi nga xamante ni bii moo nekkoon ci caméra bi réaliser ko def montage bi ak Mohamed Lamine Sow ci présentation wu seen mbokkum taalibe bi liggéey ak nu borom Daaru Muuti Mbaye Guèye Sil ma di leen sant bu baax a baax di leen gërëm te di leen dox daje ci suñu beneen journal di leen xamal rek ni sëriñ bi mu ngi waaj ngir dem foofu nga xamante ni bii suuf si dafa yëngu te xam ngeen ni lu laal Italie laal na doomu sénégalais yi kon incha allah bi foofu itam ci suñu journal yi ñëw danañu ànd ak yéen ngir indi leen la ñu leen fa jëlee ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci teewlu bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.